di sant Serigne Fallou Mbacké man maay Mata Ndaw Lita Bëlëb copine Fatou Waré ñu ñëw ci xewam ni tey di ko ñaanal sëy bi bokk ci sëy gën a yiñ tëggee ci aras Waré dafa nekk nit ku baax boo xamante ne mënu ma sax wax mais foog ma sànni ci sama ay quelques kàddu nit ku baax li sama xarit nitu démb la nag dafa mën a téye ay nitam Fatou dama ko naan yow booy génn waroon di génn pochette porte-monnaie xaalis lu mu yor lu mu mënti yor bu génn ci biti da koy may ba mu jeex dàgg baax na tabe na yaatu na yaayam da ko ñaanal ba ni mu génnee àdduna di ko ñaanal yàlla xare ko aljana waaw man daal kontaan naa ci xew lépp macha allah. waaw moom xaritu papaam la papaam dafa nekk xaritam boo xamante ne mën naa ne confident papaam mooy confident papaam da ko gën a yërëm instant bi mu ñàkkee yaayam da ko papa ji gën a dafa am yërmande boo xamante ne encore dafa ko yërëm daal mënu ma wax sax seen xaritoo ñoom ñaar tellement c'est tellement profond moo tax te moom lu mu yor nag papaam moo ko moom dafay teral waajuram dafa bëgg ay waajuram Fatou Waré loo wax rek mu ne sama papa wala sama yaay ndeysaan di ko ñaanal daal yàlla bàyyi ko fi may ko gudd fan lool ak wër mu gunge leen bu baax a baax ba fekki ay njabootu Fatou Waré ci incha allah rabbi waaw li ma ko wax moom bon mën naa ne gisuma defoom parce que moom ku mu gis da lay def comme boppam waaw xanaa mu moytu doomu aadama yi rek nit yi rek comme ni moom dundam moom waaw amul kii waa nekkul nit ko xamante ne comme tey da ngay wane sa li ngay dundee am na sutura ci boppam am na fulla am na fayda am na sutura ci boppam te réglé na franchement loolu laa xam ci moom du génn du def ci lu doo ko dégg ci lu ñàkk fayda macha allah bu continuer côté boobu rek waaw jàmm rek lay am daal incha allah non bàyyi après borom na la ko waxal boppam waaw mais ñaanal leen ko rek moo jëkk ñi moom ba incha allah ba ñu ànd dem Màkka ba ñu ànd nekk ay màgget di weerante macha am seen ay sët ak seen i sëtaat waaw merci beaucoup kontaan naa. du Ami Diouf laa tudd ginnaaw loolu maa ngi nuyoo di santaat yàlla bu baax waaw di sant sama doomu ndey bi nga xam ne nii sama cousine la sax moom may jaamam Mata Ndaw mi sama cousine la ku baax la te moom ni mu baaxee ne gën naa ne képp mi ànd ku ne ku baax la ndax kii nii tey jii mu ànd ak man mii tey jii ñëw ne ma nañ dem ci xew Fatou Waré bi dama ciy kontaan ndax moom ku baax la xamul ku du ku baax te Fatou Waré man am naa lu dul gis si moom ci télé mu bëgg li muy def gëm ko am ci fulaak fayda te nee nañ métier moom boo ko bëggee gëm ko rek foo bëgg yàlla dina ko yóbbu te macha allah tubaab fakkaala kii lim ci seede dafa nekk seede bu rafet ndax boo toogee sa yaay gërëm la gaañu sa papa gërëm la toog di la gërëm say biiri nawle loolu mënu romb atu la ci xale bu jigéen boo xam te yaa ngi ci dugg buntu àddina di dox loo xamante ne yaa ngi ciy ñaan yàlla mu jàpp ci te macha allah tubaab fakkaala tey jii bu ma taxawee fii grâce à Mata Ndaw lii ka aaw buuri këram aaw de ku ne xam na ko nekk aaw ci kër ku ne xam na ko da ngay yaatal sa ginnaaw boot ñëpp bu ko di jotee nga tëddee njaaxaanaay nampal ñëpp te xale yi nag moom gaaw nañ de loolu laa koy digal na taxaw daal tous les côtés ba mu topp métier bi rek ba fàtte sëy bi sëy moom waree fi jigéen la surtout bu te jigéen tool la dafa war di sëy bu ko yàlla dimbalee ba mu am ci kum jàpp tey ji bañ koy feete di ko ci ñaanal mu doon réussite boo xamante ni lépp lu mu ci mëbét yàlla defal ko ci barke Seydina Muhammad moo xam li mu ci bëgg na dana ko yàlla defal loolu rek la ñuy wax te naan ko na gën a góorgóorlu incha allah dina gën a baax ñu fekkee rek ñu ci boole. lii mu seedeel si yaayu Fatou Waré mii fi bàyyeekoo tey si jamono yi weesu dafa doonoon soxna soo xamante ni da doon yaayu ñëpp boot ñëpp uuf ñëpp yërëmoo nit kii di bàyyi Fatou Waré man mii boo ma gisee nii sama loxo bu dagg bii tey boo ne moon tàccul doo dégg dara Bambi Dieng c'est l'absente la plus présente si jotaay bii daka daan woon ni ko une seule main ne peut pas applaudir benn loxo rek mënut a tàccu kon Bambi dañ koy ñaanal fa mu ne yàlla na fa jubóo ak sunu borom
yàlla na nu ko fa yàlla teerul yàlla na nu ko fa yàlla teralal yàlla na nu ko fa yàlla yokkal leeram bu baax a baax a baax a baax a baax xare ñu ko sàjjana gën a Fatou Wara nag moom dama ni mënul mel ne nu dul nii ndax woy juróom bu jigéen mi ma tudd léegi ba muy dund daa yërëmoon bàyyam bii kon dama naan xale yi liggéeyu ndey añu doom lu nu am rek ñu ngi koy sante waajur yi Fatou Wara doon xale bu bëri jom am dignité yërëm bàyyam bi ak waajuram mo nekk tey ci dëkk yàlla seedeel lii ma wax man yàllaa ma leen gënal lu ma wax rek mi ngi si man Fatou Wara xale bu ma yàggee si mel ndax yërmande gi mu amoon si bàyyam yërmande gi mu amoon si waajuram yi ba si ay frère am ak sœur am man fii duma fi gëj bas ma ñoo tàqalu ko muy di bàyyi Fatou Wara di sunu genn wàll daan daw safa ak marwa guddi ak bëccëg ngir yàlla ak njabootam ji ba mu demee itam ba toog baam bi def ni ko benn loxo mënta tàccul nekk si di daw guddi di daw bëccëg ngir yàlla ak njabootam gi man di bir na ma ni damay ñaan yàlla rek sëy bi yàlla na ko yàlla booleel ci mboolem sëy yi yàlla mos a barkeel yëpp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man daal lii laa amoon lu may tënk di la sant yow itam di la gërëm. neexul sëy neexul dañ koy ñaanal nag yàlla gën kaa dooleel may ko xel ba lu mu ne yaayam mu nga tuubaay nelaw de bilaay jigéen ju man góor a ngoog Fatou Wara fi yaayam jaar bu fa jaaree dina toog ci sëy xam nga lu ko jëlee kër baayam ñibbi Touba yàlla na ko yàlla dooleel awala defe naa de ci li ma yaakaar awala waaw awala yàlla na ko yàlla dooleel yaayam tamit awala woon de yàlla waaw yaayam jigéen ju man góor maa ko xam sama doom di jaay la yàlla na ko yàlla dooleel jërëjëf soxna si kontaan nañu lool jërëjëf Amina Cristal Déco waaw waaw Fatou moom daa nekk koo xam ne dafa nekk nit ku yàgg ci man sama grande sœur la sama xarit la yàgg buñ ma gisee sax dinañ jaaxle parce que affaire lu yàgg la maag Fatou dañoo yàgg ñu xamante loolu moo tax ma teew fii mu jël lépp na teg ko sama loxo hôtesse yi man maa ko jënd ji mu daggal ma hôtesse jox ma ne ma ñëwal ma ñëw tamit defaareel ko décoration. tey lan ngay ñaax Fatou Wara ci sëyam bi nga xamante ne ci lay dugg. waaw maa ngi koy ñaan rek sëy bi barkeer mu am fa njaboot gu barkeer ci barke Seydina Muhammad parce que sëy neexul. mais nee nañ jigéenu showbiz du ñu sëy tamit sëy tas bëri na ci. waaw loolu lañ leen di waxal moom dañ naan jigéenu showbiz du sëy mais Fatou moom wóolu naa ko ndax ab taalibe la taalibe sëñ Fallou la Fatou moom xam naa dina sëy incha allah rabbi. Fatou nga ci yaakaar am naa ci yaakaar bu baax kooku sama mag la day sëy.